بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه oui aw safi billaay dëgg la wallahi wax na dëgg wallahi wax na dëgg ba tax na kon mën a batu myopie diw dafa myope bët doy na ca waaw diw dafa myope bët doy na ca parce que bu dee bët lunette bu la dimbalee mën naa yomb mais xol bu myope la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur xam nga boobu myopie la xol bu myope la na nekk ca Makka nit ñi la damay ziyaare ji yonent bi nga naan Qurashi yi rekk la ko xol ba myope parce que gisatul nubuwa gisatul risala yépp fulu pour moom waaw moo tax nag ma akrama al islaama in lam yushtara isaan ak ba mu koy wax di yëngal sëriñ si ni leen jóg jot na parce que l'islam mooy seen source de fierté te def nañ ko léegi marchandise ku ne law wi na ca la ko neex yóbbu te bu l'islam nekkatul nag yéen dootu leen nekk kon jóg leen ma akrama al islaama in lam yushtar ya saadat al islaami ya najma al wara ma akrama al islaama in lam yushtara ñu jaay ko marchandise par marchandise waaw bokk na ci marchandise yi ñuy jaayee l'islam mooy wax loo xam ne la cay sànke moo ëpp la cay jubale te mooy lahwul xadiis wa min annaasi man yashtari lahwal xadiisi li yudilla an sabilillah topp rek pour neexal nit ñi waxtaan boo xam ni boo paree liy sànku mooy ëpp liy jub kooku ci liy yàqal l'islam la bokk te li ci bon mooy ki koy def bu koy def ñépp di wër di def publicité télévision yi di def publicité rajo yi di def publicité journaux yi di def publicité ñëw leen teew si te kiy wax si bu noppee l'islam am lu mu perdre kooku lahwal xadiis la bi ci des mooy lahwu tijaarati wal bay' parce que rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an dikrillah la waxoon mana boo ko bëggee firi dëgg-dëgg mooy koo xam ne chiffre d'affaires du ko tardeel ci digganteem ak boroomam xam ni wërsëgu yàlla moo gën a lew chiffre d'affaires waxin la waaw maanaam Sëriñ Cheikh daf ko mës a nettali ci kër jëmb mooy ñi nga xam ni dañu dëkkoon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu yonent bi masaan di waxtaane li ko boroomam jox ci alquran nit ña ca marché ba am ñu tëj seen cantine pour déglu ci yonent bi au même moment que ñooñu tëj seen cantine pour déglu ci yonent bi am ñu dëkk ci biir kër yonent bi moom di fëgg seeni dàll pour génn kër yonent bi ndax waxtaan wi bañ leen fi fekk
dañ Cheikh nee na bu ñu demee ba mu wóor leen ni waxtaan wa jeex na ba nit ñay génn di ñibbi ñu dajeek ñoom naan maada qaala anifan moo lu mu waxati waxin la waaw moo lu mu waxati waaw ak shagalatna amwaluna wa ahluna waaye de gisuñu la ci sunu yëf yi nga ne lay rek njaboot géem a jàppoon rek sama waa kër yëpp dañoo tawat fekk kenn tawatul lay rek lay ndeysaan dama amoon conteneur bu ñëw bi mu ñëwee nag awma kenn ku fa ne nangam lay fekk benn conteneur ñëwul waaw shagalatna amwaluna wa ahluna rek waaw yàlla nee maa ngi jàkkaarloog yëpp waaw moo tax am na ku nga xam ni keroog ba yooyee ñëwee la war a bàyyi yëpp waaw ndax bàmmeel a tax waaw bàmmeel a tax ndax alal ja du paaseeg yow wërsëg ya foofu rek la mën a yem du paase yow wërsëg yi oto yi gaare jeex na waaw waaye biir baax ma nag waaw moo tax anticipation baax ko gis mu ragal dee rek boobu dafa teelul xaritoo ak bàmmeel dañ koy minal sa bopp dof xamul loolu nag wallaay dof xamu ko waaw man a bàmmeel gis nga ñun fii ku dëj bu bees amul nga ànd ci rob ba dem ci li ngay dem ci armeel barewul walla booy dem ci armeel toujours xëy na koo fa am ku la jege mooy tax nga dem ca armeel yi te nit war na miin armeel te du fa seeti kenn parce que relation mag armeel bi moo ëpp doole relation mag ka fa tëdd moo tax gis nga mag ñi kama yaisa al kuffaaru min ashaabi al qubur ok mag ñi seen système de protection yëpp aaya boobu la kama yaisa al kuffaaru min ashaabi al qubur te mooy dañuy dund ci kaw suuf te ba noppi bàyyi seen cumukaay ca bàmmeel ba moo tax ku bëgg a xeex ak bàmmeel foog nga am problème inna alladi jaala alxilaafata mansiban jaala dariixa lana qarina almasjidi ma ngi ko waxtaan ak soxna Sophie fan yi passé Sëriñ Babacar Si yooyu la nit ñi dul dégg fii ñu tabax jumaam ji tey ci Tiwaawan te mu jënd ko lu yàgg te ñu defoon ni kër la koy doy mu ni naam kër laa koy doy waaye ña ko doon dégg baatu kër bay dañu defoon ne étage bu muy tabax la effectivement étage bu muy tabax la mais du woon këru fii mais li ci gën a yéeme mooy bu ñoom yay ndox mbay masaan sax fóot weer póot mi ci tàppaatu sang yi mu ni wax leen ñu dindi póot mi loolu façon
la ci communication wax leen ñu dindi póot mi booba mu ngi wax ak ñoom ci langage boo xam ni xëy na ñoom dégguñu ko te mooy di leen wan ni dama bëgg dëkk ak yéen ba faw mais kër gu borom tabax ba noppi di ko gis te yow mi nekk ak moom gisoo ko ba boo fa wéree póot mu ne la weri ko loolu xeet la ci jàngal la nooy dëkk ak bàmmeel te fekk jotagul parce que néew du dëkk néew du dëkk dañ koy suul parce que xam nga li sonal nit ñi mooy dañu jaawale pax ak bàmmeel bokkul ki ñu suul ci pax bu waxtu wañ ko suulee delsee boo ñëwee dootoo fa fekk dara ay yax rekk nga fay fekk mais ki ñu suul ci bàmmeel parce que suul na ca boppam ba muy dund moo tax bu ñëwee foofu it bu waxtu wañ ko suuloon delsee boo dindee bàmmeel ba fekk ko mu mel na mu meloon moo tax momification kooku ñittilee koy def al yawma nunajjika bi badanika ñaari façon yu bokkul la waaw moo tax xeet la aussi ci communication maanaam mooy tax léeg-léeg nit ñëw di la wax gént parce que ci lu nit ñi war di seet la nit di la nettali gént di kaf-kafi gént gi demee nii nangam nangam ma gis nangam di lox fekk na système de communication rekk la boo miinee bàmmeel bi miinanteeg ka fa ne mais li bon mooy lu ñoo tuddee victimisation waaw victimisation baaxul lu ñëw rekk nga defee ni victime nga waaw moo tax mooy tax nit ñi dama lay wan ni la am koo xam ni mu ngay commencé ca borom bàmmeel ya soog a ñëw ci ñuy dund ci kaw suuf waaw lu ñu la bëgg a tiitale rekk nga jàpp ni yàlla rekk fi ne waaw looloo tax sunu boroom bokk na ci yi koy metti mooy nit ak tolluwaayam ñu di ko xeebal ndax keneen bokk na ci lii tax nga dégg nit walla nga dégganteeg nit mooy bu mu la jaral nga xeeb keneen mu tax benn bis Seyid Cheikh wax ma ko ni ma Moussa man bu may recevoir xale bi am ñetti at ak bu may recevoir mag mi am juróom-ñaar fukki at sama comportement du changer parce que dama dul xam sunu borom mi bind ndax xale bi am ñetti at la def ci moom lu mu deful ci borom juróom-ñaar fukki at bi wala borom juróom-ñaar fukki at bi la def ci moom lu mu deful ci borom ñetti at comme xaw ma ko nag ma normal ñëpp ci même pied d'égalité kooku xeet la ci dégg